jërë ngeen jëf sëñ Modou Thiam yow ak sa mbooloo ñu ngi ñaan sunu borom wéral cër yi te guddal fan wi te dolli tawféex ci liggéeyal sëriñ bi jërëjëf sëñ Modou yow ak sa mbooloo taxawaay bi rafet na matale na te it sàmm ngeen kóllëre gi nga xam ne moom lañu sunuy waajur takkale woon jaarale ko ci Serigne Moussa Bassirou mi nga xam ne moo doonoon doomu sëñ Bassirou nekkoon Ndorong kon jërëjëf yàlla yàlla guddal saw fan li nga bëgg a liggéey ci xasida yi yàlla ko suñu borom defal ci lu kawe jot ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir xalifa général des Mourides suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér képp ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér njëriñal adduna bi la njëriñal xeetu Sayyidina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam